bi mooy président Macky Sall wax naa la ko sànq gis nga li mu def ci réew mi def ko ci biir APR def ko ñi muy àndal APR ak Benno li ñu ko war mooy engagement fidélité ak loyauté mais gis nga li ma gis jamono ji ay nit ñoo xam ne wax naa la ko ñoo fi doon nekk di dem ci rajo yi télé yi di yuuxu naan président Macky Sall na def 3e mandat ñooñu seen taxandeer gisatoo ko muy beneen bi mooy ay comportement ak ay wax yoo xamante ni da ngay xam ne ñii ci tànk wor la ñu jëm te gis nga nit booy gore da ngay wét gore wétaliku gore parce que Babacar man dama gëm ne ñi nga xamante ni tey ñi ngi wax ñenn ñi wala ñu am yenn comportement yi y a 1 an ak président Macky Sall xalaatuñu sax def loolu président Macky Sall moomuñu président Macky Sall du suñu papa waaye président Macky Sall mooy suñu kilifa te ñu nangul ko gis nga nit nag boo nee ko yaay sama kilifa nangul ko dafa am discipline boo xamante ni noonu nga war di doxe ak di waxe Abdou waaye est-ce gis que nga Abdou war déwén ren ba déwén mu gis la billaahi dañ la ko ji est-ce que mes amis ont été choqués. Kirikou est petit, mais il réfléchit. Kirikou est petit, mais il réfléchit. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi di leen wax ngeen di abonné gars yi di like vidéo yi di leen like di leen wax ne maa ngi ànd Serigne Moustapha Mbacké di seetu Serigne Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóore yàlla may na ko ci tawfeex bu baax mais day ñaan day li si xaar ku bëgg a jokkoo ak moom jëlal numéro téléphone boobu. waa Benno Bokk Yaakaar xawma waa Benno Tas Yaakaar fi mu toll nii seen yaakaar dafa commencé tas ndax yéen li leen maanaam li ngeen jàppoon ne mooy àdduna loolu du àdduna quoi mooy nguur gu dul jeex loolu ngeen foogoon yéen da ngeen jàppoon ne yéen da ngeen fiy toog ba doyal loolu ngeen foogoon après yéen a ngi doog a comprendre ne nguur yàlla kese moo dul jeex quoi. yow Abdou kii dégg ma la xawma Abdou na sa yow kiriku quoi parce que yow moom sa surnom kiriku la ñëpp xam nañ loolu li ma gën a soof ci moom bokk nañ ci ñi gën a tuuti ci biir parti Benno Bokk Yaakaar ba noppi gën cee bari wax baleen ma gën cee bari wax te moom amalul njariñ sax waa parti bu mu nekk yéen yow man Abdou Mbow yow dégg ma Abdou Mbow kiriku yow ban njëriñ nga amal Macky Sall bu ñu waxante dëgg rek ban njëriñ nga amal président Macky Sall ban njëriñ yow élection locale mënoo gagné sa gox mënoo gagné sa bureau de vote élection législative mënoo gagné sa gox mënoo gagné sa bureau de vote yow sa fépp dañ la fay gagné yow sur le plan politique yow lan nga amal njëriñ ban njëriñ nga amal yow Macky Sall président ban njëriñ nga ko amal lu dul yow nekk di ko défendre ci loo xam ne doo sax indi ay argument tey nga bëgg a taxaw ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak yéen ne yaay dañ leen di jàppale ci seen caaxaan yi ngeen nekk ak jaay doole gi ngeen doon jaay doole askan bi ñu dem ba gis affaire bi nag di commencé soppeeku xam nañ ne nguur gi fii ak 2 avril loolu ay weer ak ay quelques jours moo si des mu jeex ñu ngi gis tamit ki ñu doon àndal naan dañ koy défendre mu ngi commencé di jënd glace di yeewi ñu doon yeew di commencé bàyyi loxoom bu baax. di def yoo xamante ne nii yéen xam ngeen ne fa ngeen jëm baaxul commencé ngeen tiit ñoom ñu teel a dem rocceeku ji commencé opposé wu commencé nekk ay opposant léegi nag yéen ñi nga xam ne yéen a ci des yéen ñi ci desagum foofu ci biir Benno Bokk Yaakaar di dëgërlu bopp yéen a gën a xam ne fi guddi yi ñu toll nii nekkul leen ci dara yéen a xam ne guddi yi ñu toll bal bi nekkul ci seeni camp te man li ma si gën a metti mooy ñi des ak moom nii kenn ku ko ci amal njëriñ amul ma tàmbalee ko ci Amadou Ba miñ ne mooy seen candidat Amadou Ba ban njëriñ la amal président Macky Sall c'est que yéen da ngeen war a xelu tuuti quoi da ngeen bàyyi xët-xët bi ngeen di demee leen xel
Amadou Ba ban njëriñ la leen amal koo xam ne élection locale mënoo gagné sa bureau de vote élection législative mënoo gagné sa bureau de vote amoo benn crédibilité boo xam ne askan bi jox nañ la ko ñu ëpp ci askan bi sax xàmmewuñ la dañuy jàkkaarloog yow nii naan la boo demee nga ne Amadou Ba nangam te Amadou Ba mu ngi toog ngeen ne kooku mooy seen candidat yow mii di taxaw di wax nii naan ñooñu xawma lan ay président mooy seen kilifa ak nangam yow amaloo njëriñ président mais malheureusement président moom dama yaakaar ne man xawma luy problème moom ku koy jay la bëgg quoi boo koy jay da lay xëcc ci wetam ñi ko doon saaga démb sax tey da lay indi xëcc di photo ak ñoom man moom président bi moom ku ma jaaxal la moom ñi nga xam ne ñoo négatif lool ñooñu lay bëgg xëcc leen teg leen ci wetam ñi nga xam ne amuluñ ko benn njëriñ nekk ci ay plateau di ko naan dañ koy défendre te duñ sax indi argument loo xam ne buñ ko tegee ci table ji ñu ne lii xel nangu na ko maanaam ku am xel xalaat di xalaat wala nga am toq xam-xam as tuut doo ànd ak waa ji léegi ñi commencé di rocceeku di dem nii jarul ngeen di tiit wala ngeen kii muñ leen rek nguur gi jeex moo demee nii waaw ba muy neex moom ñëpp doon ñëw di ci jàpp loo leen wax ñu ne noonu la ngeen di jàpp di tëj di wala di def lu leen neex moom réew mi fi mu doon nii nag réew mi daa am beneen boroom bu dul ki ngeen jàppoon ne moom réew mi fi mu toll guddi ñu toll nii moomatul dara instant yi moom mu ngi ci loxoy yàlla moomatul boppam sax bay moom réew mi li yéen ñi ci des jot a des nag bay bu ngeen jéem a xool porte bu yaatu ngeen jéem faa buruxlu man su ma doon yéene élection yi du ma fekk ci biir réew mi parce que yéen élection yoo xam ne da leen a leen da ngeen koy ñàkk dañ leen di duma si bureau de vote yi foo leen dem dina leen fa duma bu soobee yàlla yéen ngeen gis loolu ba pare ngeen naan da ngeen dëgg dëgg du toog te ngeen génn réew mi instant yi génn mën naa yomb dem mais ci kanam fii ak après le 3 avril nii yaakaar naa di ngeen bëgg a génn réew mu te leen te ngeen génn exilé wu baax na maître ngañ dem ba tur ñibbisi na parce que fi mu toll nii nekkatuñ ci jamono exil yéen ñii yéen a ci toll pour l'instant bu ma leen doon conseil nag dama naa leen exilé wul leen dem leen Mali ngeen toog fa wala ngeen dem Maroc baax na nag man seen njëriñ kese laa leen di digal nag soo leen ko deful nag après lu leen si fekk xam leen ne man waxoon naa leen ko exilé wu leen walaayam joxe hélas. voilà gars yi maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar donc qui a été remis par de 2024 hein, fichier électoral bi la version clé USB plus la version papier par la direction générale des élections donc fichier bi disponible na xam naa bientôt les gens ku nekk mën nga vérifier fan la na sa tour ndax mu ngi ci certainement il y aura une vérification en ligne ñëpp dinañ ko mën a am pour vérifier si seen tour mu ngi ci fichier bi ou pas seen bureau de vote changé nañ ko wala changé wuñ ko je pense que toutes ces vérifications pourront être faites bientôt Inch'Allah bientôt donc lii mooy fichier électoral en version papier les 7 millions il y a une clé USB version numérique léegi nag ce sera mise en ligne na ko yeneen candidats yi aussi jëli comme que disponible na enfin et qu'on puisse vérifier si ñëpp ñu ngi ci biir dindi wuñ ci kenn est-ce que bureau de vote yi changé na wala changé wul donc c'est une excellente nouvelle bientôt nit ñi dinañ ko mën a càmbar xool lu ci nekk ak lu ci nekkul changé wala changé wuñu ah voilà donc en avant vers l'élection présidentielle avant le 2 avril merci waataloon naa leen élection du am ndax àq baaxul man nee naa boo bokk ci élection yi élection du am. président da ngeen ñaawal xanaa président da ngeen ñaawal ñi deele xanaa président xoolal li ngay def président li mënu nekk président du la dal président bu ñu liggéeyee ñu def taxaw pour sëriñ jëlee fi ki la liggéey war nga ni ko lu loxo def loxo mën na ko dindi mais li kenn xamul lan la. amul benn projet de révolution bu mus a dox te à un moment ou à un autre nit amul loo xaw a naxante Nelson Mandela pour mu génn prison nekk président dafa waxtaan ak tubaab yi ba ñu signé li ñuy signé
donc du affaire u xadar kese ak day ça va passer ou ça va casser tey mu dagg mais li ëpp solo mooy est-ce que mission bi da nga ko trahir est-ce que vision bi da nga koo jaay est-ce que objectif yi da nga leen a sacrifier loolu c'est la seule question qui va être posée tant que loolu amul la ca des c'est des questions de stratégie politique. Sanku na Sonko ku songu sanku Sonko Sonko ku songu sanku bark sanku na Sonko ku songu sanku Sonko ku songu sanku Sonko ak sapara moom la ne mooy waaja ku ko bàyyi nga waaja moom la yàlla fal nañ ko faale ku ko faalewul nag bu leen ko faale joxe hélas